asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw juróom-ñaari fan ci rabiul awal muy weeru gàmm di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukk fan ak ñett ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika minan naar allahumma inni asaluka aljanna wa astajiru bika minan naar xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu rafetalee lislaamam bépp tuyaaba bu def dees na ko bindal fukki yoon jëm ba juróom-ñaar téeméeri yoon bépp ñaawteef boo xam ne def na ko dees na ko bindal benn yoon xadis bi buxaari ak muslim nettali nañ ko qaala rasulullahi salallahu alayhi wa sallam ida axsana axadukum islaama fa kullu xasanatin yacmaluha tuktabu lahu bi ashri amsaaliha ila 700 dicf wa kullu sayiatin yacmaluha tuktabu lahu bi misliha rawaahu buxaari wa muslim. waxtu julli suba waxtam daa tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h26 benn waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn takkusaan 16h26 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn timis 19h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili gee 20h15 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar di so 19h juróom-ñaari waxtu yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin